barki borom Tuubaa wala fal màggal gi. bismil xadiimi waa ju bëgg ay may mooy tuubi mbooleem ay mayam tey bëgg a way 18 safar bisub sëriñ bu mag ba laa fas béral bayit yu jëm ca bis ba. ma tudd lin xam ci mayam te kañ ko ndax bis la bopp lu nu ci sàkku am ko. sëriñ bi moo ko woote wax ne mooy bisam joxañ ko mbooleem kuy murit ne na yitteem digge ci ay may di cafal di folli sol ciy mbiram mbooleem mayam may jolli. ku jëf ca bis ba am mbégam mu mat ma ku bëgg am muuñam ma bis baay mboor ma. mboole mbindeefi mboole seen akwaan yi xam nañu bis ba ñoo ngi yéem mayam yi. ajjana yéeg na bis ba ndax xéewal ya 18 safar day yokku cey mayam ya. niiraanu yëg na bis ba ndax mbugal ma bu bis ba yegsee lun fa seeru mbég ma. 18 safar leeram yi wër na penku te wër na soowu bis bi nan ko jekkoo. malaaka yeeg jinne yi yëg nañ bis ba danañ ko teewe ñépp xam nañ cër ba. te bis ba saa bu jublu see fa yàlla day ful mayam ya pas-pasub kamal la. day tijji mbooleem bunti mbég ak xéewal tëj bunti musiba ak balaa ak féewal. ku bëgg ab cër mbaate bëgg ak pal na def ca bis ba lu mu am ba jeexal.